abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi baalu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaanu fajug aajo mooy lan nit ki bu amee aajo jum mën a doon mu bëgg yàlla fajal ko aajo am lu muy yóotu jéem yóotu jot ci te ko mu bëgg yàlla jotale ko ca la muy yóotu ci façon bu yomb ci anam gu yomb mbokk yi ñaan gi ñuy bëgg a indi moo ci gaaw yow da ngaa bëgg visa di ko wut mu tëla nga bëgg yàlla yombal la ko utiliser ñaan gi may bëgg a wax rek yow miy wut bac yow miy wut BFM licence doctorat agrégation master mu tëla jëfandikool ñaan gi waaw yow miy wut soxna nag mu tëla jëfandikool ñaan gi waaw yow jigéen gi bëgg boroom kër mu tëla jëfandikool ñaan gi yow mi bëgg sa njaboot jiwoo jëfandikool ñaan gi yow mi ami bor bëgg loo ko fayee maanaam daal soxla soo am mu tëla nga bëgg yàlla yombalal la ko rek ñaan gi ñuy bëgg a indi moo ci gaaw moo gaaw ci moom aajo joo am boo bëggee yàlla fajal la ko ci lu gaaw jaare ko ci ñaan gii rek mbokk yi kon nañu bokk dégloondoo bu baax te xam ne lii kat moo gën a cher or gën a cher jamaa kon du moroomu xaalis xeeb na plaqué xeeb na itam ngalam mbokk yi ñu ñëw nag ci ñaan gi mu ne du'aa'u qadaa'i al-haaja عن عبد الله بن أبي رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له حاجة إلى الله تعالى أو إلى أحد من بني آدم فليتوضأ وليحسن الوضوء ثم ليصلي ركعتين ثم ليثني على الله عز وجل وليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم ليقل لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين tabaarakallah mbokk yi ñaan gaa ngoog te am na solo lool waay ñu ñëw ci faram-fàcce gi ak leeral gi ak détails yi dañuy jële ci Abdullah ibnu Ubay radiyallahu anhuma mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku am aajo ci yàlla wala ci doomu aadama nga bëgg yàlla fajal la aajo jooju nga am ci moom yombalal la soxla soosu nga am ci moom wala soxla soosu nga am ci doomu aadama nee na kaay ma tegtal la système bu ci gaaw méthode bu ci gaaw yoon wu ci gaaw
ñu ne ko loolu kay buñ ko amee jël. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yomb na nii ngeen di def boo amatee aajo ci yàlla wala doomu aadama bëgg aajo ji faju ci lu gaaw da ngay dem jàpp ba sell soo noppee nga julli ñaari rakka yoo xam ne du doon ñaari rakkay farata soo noppee nga tagg yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lan lu mel ni nga ne alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim loolu ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin da ngay commencé boo jàppee ba sell julli ñaari rakka nga ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siixa boo mën ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo noppee nga jàng ñaan gi mooy laa ilaha illa allahul halimul karim subhanallahi rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wassalamata min kulli ismin la tada' li dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Ndeysaan kon mbokk yi lii daal saa yoo ko waxee nga tudd sa soxla nag ñaan yàlla mu fajal la ko bu dee visa la yàlla nag ma yombalal visa bi yàlla nag ma yombalal passeport bi yàlla nag ma yombalal soxna yàlla nag ma yombalal borom kër yàlla nag ma fajal sama feebar bi yàlla na nga jubóole sama njaboot gi yàlla nag ma may kër yàlla nag ma may oto aajo joo am daal jàngal ñaan gi rek boo ko jàngee ba mu àgg nga tudd sa soxla ñaan yàlla mu fajal la ko waaye itam boo noppee nga tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siira boo man kon ko amati soxla rek ci yàlla soxla soo xam ne ci yàlla rek direct la war a jaare faju wala xëy na yàlla da koy jaarale ci doomu aadama nga bëgg yàlla yombalal la ko ba doomu aadama bi taxaw ci say mbir ci lu gaaw da ngay jàpp ba sell julli ñaari rakka daal di jàng ñaan gii may bëgg a wax muy lan da nga naan a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim soo noppee nga teg ci baat yi laa ilaha illa allahul halimul karim subhanallahi rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithma la tada' li dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii waaye ma fàttali bala may tàggoo ne bu ñaan gi jeexee da ngay tudd sa soxla da ngay tudd sa soxla ne yow yàlla yàlla nga ma yombalal soxna bu dee soxna ngay ñaan wala yàlla nga ma yombalal kër wala oto wala visa wala nga jubóole samay njaboot wala yàlla nga ma saafaraal sama feebar bii daal di tëje allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim
mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ak di partager lien wu chaîne bi ak lien wu waxtaan yi ndax loolu day tax tuyaaba yi gën a yaatu njariñ yi itam gën a tas ba ñépp jot ci jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. la ilaha illa allah